jërë ngeen jëf variant delta bi fu ñu jëm ak moom ndox amu fa ubbi l'observateur journal bi mi ngi ñuy xamal ne ci gëstu bu ñu gis ci site institut Pasteur wax na ne variant delta bi ci corona bi moo gën a garaaw gën a gaaw a wàlle gën a dëgër bopp ndax muy vaccin Pfizer bi di vaccin AstraZeneca bi li ñu mënal yeneen xeeti corona yi mënuñu ko ci variant delta bi benn dose vaccin rek du ca jariñ dara ñaari dose yi sax seen efficacité mi ngi toll ci 33% am na it sa boroomi xam-xam yu gis ne ak variant delta bi mën nañoo dem ba yegg ci ñetti dose ci nit ki ngir mën a aaru ci delta bi soit nañu li ñu dund ci coronavirus bi ci week-end bi ñu génn mu di ci samedi ji ak dimanche ku ko gis war a xam ne ak laam-laamee amatul ci waxi troisième vague ci réew mi ne ci 48 heures rek enregistré nañu ci réew mi junni kaa coronavirus yu manqué juróom-ñeent fukk ak benn wàññi fukki kaa garaaw ak juróom-benn ak juróom-ñaari doomi aadama yu mbas mi yóbbu libération nañu ñi woppi coronavirus yi tëral ci réew mi ñu ngi toll léegi ci ñaari junni doomi aadama ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci juróom-ñeenti at yi ñu génn état bi dugal na ci wàllum ndox mi mu di secteur hydraulique junni milliards ak ñaari téeméer ak juróom fukk ay kàddu la yu nekk ci xët mu njëkk Soleil national mu nangoo leen ci président national di Macky Sall yéenekaay bi nañu keroog samedi la ko xamle ba ñuy inauguré usine ndox ba ca Kër Momar Sarr di KMS 3 mu di usine bopp ci weeru avril gi ñu génn ci la ñu ko liggéeyoon ba mu noppee leneen lu ñu ci Soleil national dolli na ay xibaar moo di askan wa dëkkee ci li wër Lac de Guiers la ñu doon ñaxtu bu yàgg ba léegi mu di jege fa ñuy defareem ndox te mënuñoo fexe ba am ndox mu sell seen tawat yooyee président saafara na ko journal bi di Soleil national nañu moom président de la république bi mu daloo usine ndox ba ca Kër Momar Sarr ba nuppi ca la taañaañale dem inauguré ji domaine agricole communautaire ba ca Kër Momar Sarr di barab boobu li ñu ko liggéeyee mi ngi toll ci juróom-benn milliards yu teg ñaari téeméeri millions te am nañu yéene mu créer ñeenti junniy emploi direct fa la njiitu réew mi waxee ne gis nañu modèle mu di li ñu soxla ngir mën a suqali suñu mbay madame Mbaye di Néné Fatoumata Tall ministre de la jeunesse moom ak Pape Malick Ndour coordonnateur national des domaines agricoles ñoom ñaar ñu taxaw séq président Macky Sall mu yore ab ciseau di dok ruban bi photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal yi las dolli ñu ci ne président nee na domaine agricole yi dina mën a tax non seulement ñuy bay di dunde waaye dina mën a tax ñuy bay di yóbbu bitim réew di jaay yéenekaay bi nañu ñaara ngi ñoo xam ne président Macky Sall sant na leen gërëm leen félicité leen ci seen taxawaay mu di ministre Néné Fatoumata Tall ak Pape Malick Ndour coordonnateur bu Prodac source nañu ministre de la jeunesse Néné Fatoumata Tall xamuñu lu mu wan président waaye Macky Sall bég na ci moom ndax ba muy wax ci moom keroog daanaka jëlanu xalam di ko xalamal rek la deful waaye mbaax ak baax yu nekk dégg na ko ci président Macky Sall lise ko xëy di dëggal félicitation yu rëy yi président Macky Sall félicité ministre de la jeunesse keroog samedi ba ñuy ubbi domaine agricole communautaire yi ba dañuy wax ne président Macky Sall sant na ministre de la jeunesse muy faral di yónni ay mission léeg-léeg ngir ñu dem ci dagg yi di càmbar ak saytu ni ñuy doxee ñu dox dem ci Sud Quotidien journal bi xëy na bind ne projet de loi bi ñu war a woote ci assemblée nationale tey jii ci altine ji mu ñeeli coppite yu ñu def ci code électoral bi opposition bi ci réew mi nee nañu du fi ak ñenn ñu fare ci société civile gi jóg nañu taxaw takku ba dëgër ngir xeex ko Le Quotidien xamal ñu ne démb ci lañ ci doon janoo ak taskatu xabaar yi fa la ñu waxee li ñu fas yéene teg ni code de conduite nee nañu Macky Sall dafa bàyyi ba ñu liggéey bu noppi mu jël ci la ko neex doxalee ko ni mu ko neexee te loolu duñu ko bàyyi mu yombee ci moom noonu tëj na bunti waxtaan mu di dialogue ubbi bunti defante na xam ne dana ca doy li sëkk les économiques ku jëg politique gi ci réew mi booloo nañu doon benn ab dànk fas yéene taxaw temm ngir ñàkkante ko ak Macky Sall journal L'Info nañu ñi ci opposition bi ci réew mi nàmm nañu seeni ngànnaay ngir xeex coppite yi ñu bëgg indi ci code électoral bi Cheikh Bamba Dièye njiital FSD/BJ ni ñu ci biir l'Observateur Macky Sall lu mu ci góobe rek na ko gar lu jiit njaaga mooy njaak buur Fatick dafa utiliser acteur politique yi ngir escroquer askanu Sénégal njiital Ligue sénégalaise des droits de l'homme di maître Assane Diop ak di dànkaafu état bu Sénégal ubbil yéenekaay bi avocat bu entreprise bi di Ecotra nee na état bu Sénégal bu seetaanee secteur privé national bi ba mu faatu dana mere ku ko deful dara mu ne Ecotra gi ñuy noggatu ak di ko néewal doole bu ñu fexee ba mu faatu li mu nar a tas ci ay kër nar ko yàq ci ay dund kenn du xam fu mu yem avocat bi ne réew mu yóotu émergence dafa war a fexe ba am ay capitaine d'industrie mu di ci wàllu koom-koom di ci wàllu BTP Alpha Samb directeur exécutif adjoint bu Ecotra di ñu xamal ci xët mu njëkk Vox Populi ne lu mat ñaari at a ngi mënuñoo fexe ba gagné benn marché ci réew mi marché bu ñu yóotu ay nit xaj ñu ko ci lu ñu tegul fenn